kan nga am ci mbir moom de. waaw jàngat bi ma ci njëkk a am mooy politique gu Sénégal waneeti na boppam képp ku daan xeex ndax politicien wala ku daan werante ndax politicien tey war ngaa yeewuwaat même su fekkee wax ji dama koy wax rek te xam ne du tax nit ñi yeewu képp ku daan rey sa bopp di jën di dee ndax politicien tey war ngaa yeewuwaat képp ku daan xuloog nit ndax politicien tey war ngaa yeewu képp ku daan ñaawoo ak nit ndax politicien tey war ngaa yeewu ci naka ci Pastef 13 conseillers la am sur 100 conseillers ci élection bi su ma juumul 80 et quelques 82 ou 85 conseillers ñoo présent ñoo voté 88 votants donc sur 88 votants Pastef 13 conseillers la ci am ki ci gën a néew conseiller moo gañe ñi ëppale conseiller loo ciy jàngate bu fekkoon rek dafa gañe ñoo xam ne sax c'est n'importe qui mais le Benno Bokk Yaakaar son grand adversaire entre guillemets ennemi politique de tous les jours taxawu Sénégal bi mu fi jàppanteel avant élection yi waxante fekk ñoom lu nekk ñooñu la Abass Fall gañe ak 13 conseillers léegi yeneen autres conseils yi ànd ak Abass Fall ba tax mu am 49 voix c'est-à-dire les 30 et quelques su ma juumul 36 ou quelque chose comme ça waa ñooñu ay lan lañ ñooñu yan xeetu doomu aadama lañ ñooñu loolooy njàngat mi moo tax ñi doon rey seen bopp ci diggante Pastef ak Benno Bokk Yaakaar ñi doon jaay seen bakken ci diggante Pastef ak Benno Bokk Yaakaar ñooñu tey la politique wanati ne ñii jaruñu ko ku ci dee yaa perte ku ci xeex yaa perte ku ci xuloo yaa perte ku ci ñaawoo yaa perte ndax ëllëg bu ànd jotee ñooy waxtaanaat ànd seen biir lii mooy njàngat wu rëy wi ma ci def man. ndax dégg nga li nga xamante ni wax na ko maanaam ànd bi nga xamante ni ñoom la opposition bi àndee ak ki nga xamante ni moom mooy Abass Fall ba daal di koy tabb yees te mairie bu Dakar. mooy li ma la doon wax ci suba rek ñi def plateau ma ni la am na loo xam ne du bett kenn muy Abass Fall dafay nekk maire de Dakar maanaam mu ñàkk ko doon mu ñu bett loolu nag bi ma koy wax jàpp naa ni am na fu ma ko tegoon parce que moo yor le pouvoir. 2 ans ak yi fi xew yëpp wax na aussi Barthélémy Dias ni nga xam ni noonu la duggee woon ci mairie bu Dakar ak élection yi ni ñu ko organisé woon parce que ci coalition la ñu demee woon ak ni ñu àndee woon léegi coalition bi nag parce que ba tey am na ci ay alliés am na ñu ci àndoon ak moom am na ñoo xam ni rocceeku nañ ci alliés yooyu comme niñ ci mën a limee ku ci mel ni nu ñu koy waxtee comme niñ ci mën a limee ku ci mel ni Khalifa Sall bi nga xam ne àndoon nañ ci Yewwi Askan Wi après mu génnaat Barthélémy Dias bi mu nekk maire bu Dakar ci alliés yu Pastef la bokkoon après mu génnaat donc mën nañu wax ni ay alliés lañu woon ci seen biir léegi nag dem nañ ba benn moment ñu taxale ko àndatuñu te ñoom am ay élection waxoon naa ci suba ma ni bu fekkee Cour suprême dafa jël décision aussi lu jiitu sax ñu ñëw ci élection yi man décision bi mu jël aussi nañ ko respecté comme daal ci sa kaw bu dee dañu jox Barth dëgg ñoo xam ne Barth moom dëgg bu dee dañ ni Barth amul dëgg aussi ñu respecté ko maanaam respecter la justice. ci loolu ci laay waxee man tamit ci élection yi ni mu demee man jàpp naa ne Abass Fall moom rek moo ko mënoon a gagné wax naa ko ci suba ma ne Abass Fall mu ñàkk élection yi moom lu ma bett lay doon bi ñu toog mooy wax naa ko opposition bi mënuñu gagné bu ñu doonul benn mënuñu ñëw Mame Mbaye Niang yaakaar naa amoon nañ candidat damay fàtte seen yi nu mu tudd xam nga horizon 2035 la xam amoon nañ candidat ak parce que 4 candidats la woon Khalifa Ababacar Sall am candidat Pastef am candidat parti au pouvoir léegi opposition bi ànd ñu doon benn parce que da leen di gagné parce que dina am ay alliés dina am ñu ko jàppale ñoo xam ne ay conseillers la ñuy doon léegi bu dee opposition bi nag ku nekk da ngay xëcc mu jëm sa boor léegi ñeneen ñi nga xam nekk nañ fa doon ay conseillers wala ñoo am ay conseillers am ay sièges foofu noonu te amuñu candidat bu ñuy jàppale ku ñuy jàppale ki ñu ëpp ci moom yaakaar la ñuy jàppale wax naa ko ci suba ma ni problème bi am entre Barth ak Khalifa mooy Barth dafa bëggoon élection du am. Khalifa xam ni Barth mënul tere élection am donc Khalifa li muy def mooy dem jéem a am candidat léegi ma ni moo tax bu ma gisee sax nit ñi di taf Khalifa ci réseaux sociaux yi di wax ni Khalifa moom moo tax ba Abass Fall nekk maire de Dakar wala dara damay jàpp ni dañ koy tooñ ci benn côté parce que Khalifa politique lay def Khalifa mënul nekk ci ombre Barthélémy Dias d'ailleurs sax ci politique mën naa wax ni moom moo yer Barthélémy Dias donc bu am ko doon topp ci ginnaaw Barth lay doon mais Khalifa du topp ci ginnaaw Barth
ak li fi am yépp Khalifa Sall bu ko leneen Barth mënul arrêté élection yi maanaam mënul fexe ba élection du am te élection day am Khalifa day jéem a dem wuti candidat léegi nag li ma waxoon mooy li ñu waroon def mooy waxtaan teg seen intérêt yi nga xam ni ay intérêt personnel la de côté jéem a daje def benn bloc soit dinañ mën a gagné parce que entre candidat bu Khalifa Ababacar Sall ak Abass Fall 49-30 la maanaam 49-30 la su ma jumul kon mi ngi ko ëppalee 19 voix léegi 19 voix yooyu bu ko ëppalee boo boole woon la ci des du tax mu jege ko mais buñ àndoon doon benn xëy na dinañ gën a am benn poids bi ci kanamu ki nga xam ni moo di Abass Fall en jàpp naa ni opposition moom li ma waxoon ci suba rek amul benn combat boo xam ne dañ koy songu di ko gagné te doon ñu benn. Ahmed Ndoye gis nga Abass Fall daal di jëlee li nga xamante ni moom mooy mairie bu Dakar gis nga ñu bëri dañoo daal di fustiger Khalifa Ababacar Sall ba gis nañ sax Madiambal Diagne daal di tweeté ne Abass Fall le nouveau maire de Dakar ki nga xamante ni moom mooy Khalifa Sall victoire à toi ñoom ñëpp jàpp nañ ni Abass moom Khalifa Ababacar Sall moom moo xañ wala moom moo xeex ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. non nan lay xeexee ku bokkul en fait parfois gars yi il faut ñu logique quoi c'est-à-dire Barthélémy nekkul woon candidat bokkul nan lañ koy xeexee léegi ban intérêt. Barthélémy Dias dafa ne woon képp koo xamante ni da nga teewe wala fekkee li nga xamante ni moom mooy boobulee vote maanaam salfaañe nga li nga xamante ni moom mooy yoon droit. Barthélémy Dias il faut ñu demee logique taxawu la bokkoon bokkutul taxawu mu créer Sénégal bi ñu bokk léegi nag est-ce que Barthélémy Dias mooy wax waa taxawu ni ñuy doxee te bokkatu fa Khalifa Sall di moom coalition am di taxawu Sénégal ñu am seen candidat muy Ngone Mbengue ñoom ñu dem xanaa duñu yóbbu seen candidat ba foofu pour fexe ñu dóor ko di xanaa nañ wax lu logique ba pare Ngone Mbengue ñaata voix la am amul 30 voix xam nga taxaw ñaata conseil la am 22 donc ça veut dire que taxawu 22 am ñëw nañ loolu mënees nañ koo am njort gu baax 22 conseillers nga am bi nga demee ci élection yi am nga 30 voix ça veut dire que kañ say 22 conseillers def nañ seen liggéey waaw les non alignés ñu nga fa les non alignés su ma juumul 29 et quelque lañ ñoom boo leen calculer parce que après taxawu moo fa ëppale 22 Benno moo ci topp am 20 Pastef topp ci am 13 su ma juumul Sénégal bi ñu bokk ñoo am moins de 10 et PUR ñëw ak 7 ou quelque chose comme ça donc en tout cas PUR ak Sénégal bi ñu bokk amuñu lu mat 10 donc le reste ñoom ñoo yor 29 mooy ñu faru fenn les Bamba Fall ainsi de suite maintenant léegi nañ ma wax ci situation bi nan lañ ko mënee jiñ Khalifa waa Benno kuñ votel duñ ko lijjanti PUR dañoo boycotté waaw PUR dañoo boycotté waa xaaral kañ ma leeral la PUR daa boycotté kii Sénégal bi ñu bokk boycotté ñoom Barthélémy donc waa kii ñoo demoon voté ji waa taxawu waa Pastef waa Benno ak quelques non alignés waa léegi nañ ma wax ku Benno voté loolu rek la ñuy lijjanti kaa bi léegi. bu ñu amee ku ñuy joxoñ baaraam tuuma ko ne si duñ joxoñ baaraam tuuma sax ñi nga xam ne ñoo boycotté parce que ñooñu bu ñu ñëwoon tamit daal jël position jàppale benn candidat boo xam dafa bokk ci opposition bi mën nañoo gagné. non mais xam nga tey jii waa Sénégal bi ñu bokk muy ñoom Barthélémy Dias il faut que ñu nangul leen seen logique mënoo wax ne affaire bi c'est illégal ba pare nga participer ci. dama ne bu fekkoon laax dafa am ku ñuy accusé. waaw ku ñu giñ quoi ni moom moo tax Abass Fall gagné élection yi. waaw ñu voté wul lañ koy giñ. non moom laa lay wax ñoo ko yokk doole. non mënoo leen ko jiñ parce que ñooñu seen logique lañ nekk mooy affaire bi dafa illégal duñ ci bokk. léegi ñu bëgg ko giñ Khalifa Sall. déet ñi ko bëgg a jiñ Khalifa Sall kañ ñooñ lu tax ñoom ñu bëgg a xool Khalifa rek te Khalifa yóbbu candidat am am la mu war a am. bu doonoon tey jii dañ ne Ngone Mbengue amul nombre de voix yi mu am ci conseiller nga mën a wax mais loolu la am waa léegi duñ lijjanti ñi nga xamante ne nii à part taxawu ñoo fa ëpp doole kuñ voteel. mais Benno moom ak ñi nga xamante ni noonu la ñu opposé wu à ce régime tey bu ñu soupçonné que ni ñoom bokk na ci wala seen loxo mu ngi ci falu ki nga xamante ni Abass Fall itam loolu Ahmed Ndoye xawta doy waar ci gis-gis. waaw xam nga damaa tijjee émission bi noo xam ne wax naa la wax ji xam nga wax ji daa àggul rek bi may tijji nee naa la ñi doon xeex ci xeexu Benno ak Pastef ñi ci ñàkk bakken ñi ci bàyyante ñi ci mero tey war nañoo jàngaat la nga àdduna yow koy wax naa la wax ji wala déggoom ba léegi jeex na wax naa la wax ji ñoom ñi ci xeex daan ci xuloo ñoom ñoo rey seen bopp ñoom ñoo perte parce que politiciens yi boo leen xeexalee ba pare fa ñuy waxtaanee duñ la fa woo
buñ la wooyee ci xeex yaay xeex bay bëgg a dee bu ñuy waxtaan duñ la woo bu ñuy noos duñ la woo bu ñuy àndaat duñ la woo. mais àndaatu ko Benno ak waa Pastef itam loolu Matar doy na waar. non man góoma ni àndaat am na léegi kay kan ñan ñoo voté. ànd maanaam seen loxo mi ngi ci Fallou Ababass Fall. waaw seen loxo mi ngi ci Fallou Ababass Fall léegi yan candidat lañu amoon pour succéder ki nga xam moo di Barthélémy Dias ak lan moo tax ñu tànn Ababass Fall est-ce que jàpp na Ababass Fall mooy le meilleur profil. parce que nag ci fàttaliku Khalifa Ababacar Sall aussi est-ce que Benno dinañ ko baal bàyyi gim c'est-à-dire dem gi mu demoon ànd ak Ousmane Sonko dem taxaw Yewwi Askan Wi mu nekkoon coalition bi nga xam ne jamono boobu moo gënoon a mag dund loo leen lu nekk est-ce que dinañ ko baal est-ce que bëgguñu ko sanctionner. est-ce que nekkul ay sanctions yoo xam ne léegi Matar yow xam nga même débat bi nga fi indi nii mooy débat wu waa Benno bi ñu bëggoon a layalee tam dëmm Amadou Ba. dara. tam dëmm Amadou Ba bi ñu bëggee tam dëmm Amadou Ba. ma ne leen. wax leen lu leen neex Amadou Ba. mooy situation bi ak lu leen waay mën a def. nit defagu leen fi lu leen waa kër Ousmane Sonko def lu toll noonu amagu fi. léegi nag lu jarul ñuy sanctionné noonu dem ànd ak waa kër Pastef waa kër Ousmane Sonko loolu il faut ñu mën ñoo expliquer fu ñu koy teg. maanaam Ahmed yow. waaw ba ma defoon loo xam ne ci àdduna nit defaguma ko. waaw ma mere la lool. waaw bintu bu ñëwee nekk sama xarit ma xëy gis ko muy ànd ak yow. bala maa lijjanti sa kaa damay lijjanti bintu ba pare. ah maanaam damay écarter bintu ba pare ba lijjanti ay mbiram ba pare doog a lijjanti Amath parce que Amath nag adversaire de taille la mooy sama ennemi mais bintu bi nga xam ne sama xarit la damaa xëy gis ko mu ànd ak Amath maanaam dañu naan sa silibu xarit boo sa silibu noonu boo gisee ci sa xarit xaw ma sa ngembu. noonu boo gisee ci sa xarit. fan yii daal yooyu ngeen jël ay waxtaanu soutien ak silib waaye yàlla baax na seen kër gii xel. jarul nga naan ko vasi de xel ne ko mi fasaani xel war naa tey waaw ngemb ak njit lay daal ni ko wolof di waxee xel war naa tey c'est-à-dire dama ni bu fekkee Benno dañuy def loolu est-ce que defuñu ko pour sanctionner ki nga xam ni moo di Khalifa Ababacar Sall nag parce que mën nañoo dund loolu nekk Benno Bokk Yaakaar aussi mais coalition taxaw kii Yewwi Askan Wi kan moo ko taxawaloon mën nañu wax ni Khalifa Ababacar Sall moom moo ko taxawaloon moom moo jiite woon boobu lépp coalition tegu leen lu gën a métti li leen Yewwi Askan Wi teg à part coalition Diomaye Président Yewwi Askan Wi maam liñ dundaloo waa Benno Bokk Yaakaar kenn dundaloowu leen ko biñ jógee di jàmmaarloo ak moom nekkoon coalition ba dañu amoon doole am fuñ jaar ak moom dama ne est-ce que Khalifa Ababacar Sall nekkul ni waa Benno Bokk Yaakaar dañoo ñëw ngir fayu ci moom loolu moo tax ñu wan ko ginnaaw kon te it buñ ko wanee ginnaaw mën ñoo votel keneen di Ababass Fall li moo fa nekkaat comme profil boo xam ni jàpp naa ni peut-être tam dañ ko def pour l'intérêt général intérêt général mais est-ce que Khalifa moom Barthélémy Dias dama la amee la war a mën intérêt général pare nga de da ngaa Ababass mënut a yor Ndakaaru non mënu ko yor Ababass Ababass Fall moom téye Ndakaaru lu mu mës a téye mais amul lu mu mës a téye ah amul lu mu mës a téye ah Ababass Fall fii lañ doon wax naan ko dëkkul Dakar ak locataire laaj non man yooyu dugguma ci waa d'accord ba tey yooyu dugguma ci ba tey jii ñu bëri ñu ngi doon wax sax naan ci élection maire yi Ousmane Sonko moo tànn Barthélémy Dias que Ababass Fall du dëgg loolu du dëgg Ousmane Sonko jiitalul Barthélémy Dias du dëgg ñu bëri naan Ousmane Sonko dafa xañ waa Pastef pour Barth non mais xaw ma feneen mais bu Dakar du dëgg kii léegi bi muy wax lan la wax ñan kan moo créé Yewwi Askan Wi Khalifa Ababacar Sall Yewwi Askan Wi bi ñu koy créé dañ koo créé ci waxtaan yu wér te wóor wax ku nekk ban dëkk ngay jël dañ koo wax ca démarrage ba ne Ndakaaru taxawu moo koy jël waaye déggoon nañu xaaral rek xaaral du Ousmane Sonko moo tànnoon candidat Ndakaaru ci Yewwi Askan Wi ba ñu waxtaanee dañ ne en tout cas laa la wax Ndakaaru waa taxawu Sénégal ñoo koy jël candidat bi taxawu Sénégal lay jénne waxuñu woon sax turu Barth taxawu Sénégal la ñu bàyyee woon candidature Ndakaar. mais nee woon nañu tamit Khalifa Ababacar Sall Barth nekkul woon candidat am. waaw xaaral ma ñëw xaaral ma ñëw man moo jiital Barth. waaye xaaral ma ñëw vas-y. dañu ne candidat wu Ndakaaru biir taxawu lay jénne waa taxawu seen bopp war a dem xooli seen candidat Soham Wardini ak Barthélémy yëkkati seen loxo waa taxawu seen biir choisir Barth nii la demee bu doonoon kañ ba Ousmane Sonko mooy choisir kañ lu tax cool yi rek desoon ci waa taxaw lu tax déggoo ci beneen parti ci biir Yewwi Askan Wi ku laajoon Ndakaaru parce que c'était clair loolu benn la beneen bi mooy
Bintu il faut que gars yi ñu arrêté ak yooyu il faut qu'on tourne la page dimbali ñu ngir yàlla ak Ousmane Sonko moo faloon Barthélemy ak Ousmane Sonko faloon kii ak Ousmane Sonko faloon kaa Ousmane Sonko waxul waa Ndakaaru tànn leen diw waa Ndakaaru ñoo dem choisir nit ki leen doy ci parti bii nga xam ne moo leen doy depuis des années xam nga ñàkk xam histoire li mu waral dafa bari la ville de Dakar hormis les Français rare fois la ko un non socialiste jël su ma juumul c'est Lamine Gueye une fois après jeex Pape Diop li ci des yëpp ce sont les socialistes Mamadou Diop ëpp ci durée bu mu ci def bi fi Mamadou Diop jógee ba jon yàllay tey ba tey jii laa la wax taxawu Sénégal moo ko mës a yor ba tey jii bi Abbas Fall ñëwee nii tey la loolu doo ko dakk waa taxawu Sénégal yam ko doon gañe yëpp boobaana Ousmane Sonko soyons logiques Bassirou Diomaye Faye mii di xaritam mu def ko président de la République xam nga fu mu dëkkam Njaga sant bee ma neexul moo tax kii kan la war nañoo wax waxi ñaaw rek Babacar indi kii man de Babacar ba ni muy réaliser nii ñaaw rek mu indi waa ji Njaga ñaaw kii bëggoon na ko président de la République bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ko faa dóor ba ay dàllam réer xanaa Ousmane moom ba muy falaate bëggul woon ay xaritam falu xam nga avocat am bi mooy maître Tall ki mës ta gagné procès mbuur gële dañ ko faa dóor ba mu réer xanaa bëggul woon avocat am bi gagné Biram Souley mii Thiès daal laaj bay bëgg dee kenn joxu ko non dama ne daal laaj bay bëgg dee kenn joxu ko ca mujjantal ga lay dooka waa léegi ñooñu ñëpp xanaa bëggul woon ñu am El Malick mi da nga fàtt ne laajoon na fële ca dëkk ba waaw Aly Ngouille du wóor ko ba muy bëgg a dee xalaa ñooñu ñëpp bëggul woon ñu falu moom mii fale élection locale c'est autre chose beneen réalité la bu bokkul ak élection parti bi mu nekk Mermoz Sacré-Cœur di ko gagné boobu ana Pastef soyons conséquents Khalifa Sall bi ko Barthélemy di ànd ak moom ci campagne ji gagné 2009 ana Pastef. mais poids politique bu Barthélemy wàññeeku na nag. da nga fay gis ko poids politique am wàññeekuwul fii. bu élection amaatoon tey pour mairie ville de Dakar man jàppoon naa ne sax tey Barthélemy Dias ni ñu ko démettre ci li nga xamante ni moom mooy boppu Dakar peut-être dina am benn soulèvement boo xamante ni dina am par rapport xeex li nga xamante ni ñoom jàpp nañ ni mais gis ñu dara. Barthélemy Dias mi woote démb conférence de presse wax ay waxam ne moom xale yi woo nañ ko bëgg a ñëw gunge ko mais moom moo ne du dem ndax day dem seeti Badara Gadiaga ak Abdou Nguer ñu gis benn Barthélemy Dias boo xamante ni xam ne wuñ ko woon noonu quand même c'est un combattant nit la koo xamante ni dafa yàgg résister mais cette fois-ci dañoo gis Barthélemy Dias bu mel ni koo xamante ni peut-être mu ngi xeex mais xam na ni lu muy xeex mënu ci am ndam. nan nga ko jàngate. non damay laaj ca rek yow. waaw damay laaj ñun xeexu fii kenn xeexu fi. fii duñu ay sauvage ñun taaluñu tojuñu ñi xeex ba amatuñ kuñ xeexal di xeexal seen bopp nañ xeex seen biir ñuy xeex sax seen biir d'ailleurs nañ xeex seen biir bu ñu bëggee ñooy nit ñi xeexuñu de nit ñi dañoo bëgg a defar ci ñu jógee nii nit ñi xam nga luy seen problème nuñ defaree ñii ñu ngi xool nu ñuy créer ay emploi pour chômage bi wàññeeku ñii di xool nu ñuy tabaxaatee réew mi pour ñu delluwaat am cohésion sociale ñoom ñi nga xam ne ay affaire u xeexaleen neex ak affaire yu mbaam ak tojo ko taal ak saagante nañ xeex fii kenn xeexul billaay kenn xeexul mais xam ne tout ça pour ça ndax saisir na Cour suprême bëggal ko rek tam. waaw tey ñu xamal ñu ne tamit rejeté nañ ko. waaw logique na bu fekkee avant bi da nga bàyyi ba élection bi jeex ngay doog a rejeté kañ ci xamoon nañ ne rejeté ou pas ban njëriñ la amoon logique na.